defal li mën a nekk rek mu ni ma waaye ki lay yéene ci teraanga lu mu yéenewul boppam loo ko defal ëpp na ci moom ndax yéene gi mu yéene rek nga ëpp ko lu ne ndax sa teraanga moom ca la teraanga maaju waaw waaw loolu moo tax bi mata bàyyi xel te mata teey te moo jur fitna yi gën a garaaw ci àdduna bi surtout fii mooy baat bi Sëriñ Muniru daan wax te ma dégg ko ci Mansour Sarr bii mu nettali ko nee na Sëriñ Muniru moo daan wax ni nit lu ko war te defu ko ku ko def di noonam mais kooku c'est grave kooku c'est très grave nit lu ko war te defu ko ku ko def di noonam kooku c'est très grave parce que man dama defoon ni lu la war boo ko deful ku ko def war a nekk sa mbokk loolu moo jaadu waaw pour wax la def ci am ci yenn philosophie yi foog ñu di ko revoiraat waaw parce que ci yenn interprétation yu jaarul yoon yi moo jur fitna yoo xam ni waru fi wan a am waaw waaw tax na kon nag mas naa dégg ci góor gi mu wax bu am solo mu wax ni fitna ak musiba lu mu rëy rëy ak lu mu metti boo ko bokkee ñëpp rek mu woyof mu ni waaye yiw itam lu mu neex boo ko beroo yow rek mu yàqu tax partage waaw partager avec tout le monde waaw ku ne lu mu yelloo rek nga jox ko waaw kenn ku ci nekk itam considération bu mu yelloo rek nga jox ko du la teree doon li nga doon waaw ba tax na kon nag résumé la rek bu nga xam ni dafay laaj rek nit ñi di ci xalaat par tuuti ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem gàddaay yi Madina dëkk ba yëpp fàq ca accueil ba dignitaire ya nekk ca Madina ku ne di tàllal sa loxo pour di ko wax ni ko man ngay dalal meeru dëkk ba notable ya fa ne yëpp ku ne di tàllal sa loxo naan ko man ngay dalal te ku ko tàllal loxo rekk ni ko man ngay dalal mu ni xallu sabila naq fa innaha maamura xoolal ci boobu sympathie man ngay dalal mu ni kenn ku ne ci yéen yelloo woon na tey ma dal ak yow waaye dama jógul nag ci sama ndigalu bopp ci ndigalu yàlla la jóg te fa ma war a dal ñu ne ko amu ni gëléem ngee ko xam xoolal ma noonu waaw kenn ku ne yeyoo na tey ma dal ak yow waaye dama jógul ngir sama bopp yàlla ma jógloo te fa ma war a dal gëléem gi la ko wax kon nag xallu sabila naq fa innaha maamura waaw defe nga ni ku dem ba ñu yar gëléemam ba gëléemam di mën a xam ban barab la war a dal kooku bu ko njaboot déggalee rek mu def ci moom pouvoir bu kenn xamul nu mu toll waaw moo tax rek toujours tabarkalla dañuy ñaan yàlla rek yàlla di yokk suture yi yàlla di yokk itam tawfiq yi yàlla itam di woyafal dis yi yàlla di ñu jàppale ci xol yaak ci xel yi nga wax naa leen keroog ci ouverture bi ni leen yépp ràpp
xalaat yi dañu ràpp, xel yi dañu ràpp, xol yi dañu ràpp, jikko yi dañu ràpp, yépp ràpp. donc fokk ñu seet lu ci ne fu ñuy jaar ba beesalaat ko, te ay julleeg yi du ko def, ay julleeg yi du ko def. wax nañ leen ko waxati ko ci waxinu góor googu noonu mu ko waxe woon ci si la prière cesse d'être sacralisation de nos actes quotidiens, malheur à ceux qui par ignorance en deviennent les victimes, car la prière est à l'âme ce que l'engrais est à la surface du sol, où il l'améliore ou il l'écrase. Donc c'est une question de dosage. waaw pour wax la. donc lu ci nekk nga seet fi ngay jaar ba mën ko jariñoo. waaw bu koor jotee am na yoo xam ne ay façade rek la. émission yu bari yi ku ne di tari téere bu ne ñu tudd ko, loolu defarul koor. koor du ñàkk a lekk geeg ñàkk a naan gi. révision bi ngay def ci sa xel, révision bi ngay def ci sa ruux, révision bi ngay def ci sa bakkan, parce que ñett yooyu yëpp moom la koor boole li ngay wuti ci station essence bi. vidange, lavage, graissage. koor ñett yooyu ko tax a jóg. waxuñu koy ngay dàqanteeg waxtu wi nan naa gaaw góor ndox bi bala ñoo salaatu, waxuñu la loolu. ak 6h30 jot ak lu ne ni nga xool montre bi ndax léegi kiy noddu na déedéet, loolu taxul ñu wax koor gi c'est autre chose. waaw ñàkk a lekk geeg ñàkk a naan gi pour permettre ñu am lu ñu supporter tuuti moo tax, mais liggéey bi leneen la. waaw c'est autre chose. ba tax na naafile yu bari yeeg ku nekk nangam yooyu yëpp dafa am lu ko gën di farata. waaw nit dina la yar ba nga am éducation bu yooyu yëpp dajee ci yow te doo effort bu rëy. waaw méthode la rek. waaw méthode la rek. daanaka nag di bàyyante xel rek, di yenente jàmm, di yenente sutura, di ñaanalante kenn ku ne yàlla di ko defal ndam, yàlla di la defal barke, yàlla di la defal wér, yàlla di la dimbale nga faj sa aajo te kenn du ko xam. waaw yàlla di la tette sa njaboot, di leen sagal. waaw te yàlla mën na ko. waaw daa li ma dégg. amin incha allah, amin incha allah, amin incha allah. amin Mbaye, amin Mbaye, amin Mbaye. wallaay Mbaye barakallahu. yal na yàlla nangu incha allah. ok Mbaye barakallahu, jërëjëf. daan na kon nag loolu rek moo fi ne. yow sëñ Cheikh laa déggoon mu wax bu am solo ne na boo bëggee aar sa kër, da ngay njëkk a aar këru ki sësëg yow. ndax nee na boo bàyyee ñu màbb kër gi sësëg yow, bu ñu paree foofu ci sa kër la ñu jëm si. waaw boo bëggee aar sa kër rek jéem a la aar ki sësëg yow ba noppi. waaw tax yooyu yëpp ay orientation la xam ne c'est élémentaire mais c'est tellement important. waaw li ci bàyyente xel la, kenn ku ne lu ko yàlla jox ci sax nga yéene ko. waaw du la teree am sa bosu bopp. waaw bu ko defee rek kenn ku ne di wax yiw. waaw di wax yiw rek di wax yiw. am na yoo xam ni nit ñi dañuy toll ci fu nga xam ni loo ca yokk rek àdduna tukki. waaw loo ca yokk rek àdduna tukki. moo tax léeg-léeg nga gis kuy wax événement yi jot waa Moustapha Sy fu mu ne ma ni ba may wax kenn waxul. ba may wax kenn waxul. mais ba may wax dañ ma interpréter. Depuis la conférence de Thiès, l'islam, le monde et nous, li xew ci jamono fii ñu toll yëpp wax naa ko ca 93 boobu la. wax fi pays développés yi jëm, fi pays sous-développés yi jëm, les pays riches, les pays pauvres, ni àdduna bi nar a doxee yëpp
les États-Unis d'Amérique, Europe, Asie yëpp wax naa ko foofu les pays arabes ba ci seen printemps yi yëpp mu nga ca conférence ba. mais ba conférence ba pare lu ñu doon gi moom day saaga na mag ñi ci dëkk bi yëpp loolu lañ ma doon wax. ku ne lu ne ñu wax ko lu ne ñu wax ko ba dernière minute ñu bari di soog a lire texte bi nii pourtant lépp a ngi woon ci texte bi. ma ne waaye mag ñi ñoo daan wax ni ku dund dinañ la sedd ci gaalu xaj l'essentiel mooy bu ca lekk waaw. daan na kon nag Moustapha Sy waxul ma ne wolof yi kat ñoo wax ni bu ñu demee ba ñëpp di wax boobu noppi jot na waaw. bu ñu demee ba ñëpp di wax boobu noppi jot na waaw. daan na kon nag dama am ñoo xam ne bu wax jotee rek la ñuy wax dañuy wax it li ñu war a wax rek waaw. mën naa am nag léeg-léeg wax bi mën na déranger peut-être waaye dama déggoon góor gi mu wax ni wolof xàmmeewul ku ko tooñ ak ku def lu wuteeg bëgg-bëggam mun da ngay def lu wuteeg bëgg-bëggu nit mu ne da nga ko tooñ te fekk tooñoo ko waaw. mu mel nag bari na ci waaw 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 bien sûr waaw. waaw wallaay incha allah bu soobee yàlla incha allah moom kay nag moom da ngay xam ni sax budul woon ak taxawaay boobu kon leneen xew. waaw kon leneen xew boo gisee ci gannaaw noonu lii la fi Qurayshin yi mu daan joxe noonu lu ko mag ñi jox la. ndax boobu dafa tëdd gis gént mu mel ni duus yi ci fii yëpp ci géej gi dafay jóg di bëgg faagaagal dëkk bi. waaw nee na mu gis ko ñaari yoon ba ci bu ñetteel bi mu gis benn genre bouteille buy ànd ak vague bi. waaw nee na mu wax ni nañ ko indil bouteille bi mu ñëwee ñu indil ko bouteille mu gis benn kayit bu nekk ci biir bouteille bi nekk message la. nekk message bi Moustapha Lo papa ñoom wumuloo bii ne ko moo ko yónnee depuis barsax ni Serigne Babacar nee na nañuy jàngal réew mi lii la fi Qurayshin yi balaa réew mi tàkk. waaw taxoon mu di ko joxe pour ñu koy jàng juróom-ñetti yoon yooyu la. waaw moo tax ku yow di ko jàng rek. lii mu ñambaas ci sa wax. mooy bàyyi. si bàjjan ndax bàjjan kat. mu déchiffré. banque la. lay ndeysaan. lim 3 la. noonu 50. nga déchiffré am mujj. waaw wallaay ndeysaan. kon ak mu nekk mu ngi ñëw fekk si mujj bu. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. te mujj bu 55 mujj bu 55 mujj bu 55 3 fois 55. yéen calculateur yi mu doon. 165. 165 mooy sari. asbatul masduq na. mooy dëgg boobu sa maam si daaji Malick dox sa maam sa si réew Bakar. mu dox ko. loolu di ñëw ko Mawlaay Ahmed Maktoum. mu séddale ko muy lii laa ko projet. ay suñ tey suñ mu tey suñ kabiru na nga tëbiir. bon bien sûr. yéen a ko xam. wallaay ndey. lii la fi Moussa Rassane Mouhamed ak Mourad. wallaay ndeysaan. séddale janan na. wallaay wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtaduun. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. wallaay. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. wal jinn wallaay ndeysaan. kër bin wallaay. boo ko defee ñu delloo ko ci salli salaatan tunajjina biha abada. wallaay. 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 nga jël ko jox ko ay xale yoo xam ne yii. ñu ngi jàng seen fii toujours. wallaay ndeysaan. ñu ngi wér tarixa bi toujours. ndax
ndax 99 noonu di yooyu sa maam du génn ci biir alquran. ñi nga ko jox ñëpp ñu ngi koy jàng. kenn ku ne yaa ngi gën see. mais bien sûr. da ko dalee ci kii fer. ba ci ki am téeméeri at. inna al-ghawaamida mal'abu s-sibyaani. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. ndax mu ngi jógee ci sa waajur. di jaar ci yow. di ñëw ci moom. ak mu jot mu ci dugal bi. wallaay ndeysaan. nga yabal daayira bi. mustarshidin wala mustarshidaat. ñu ñëw ca gàmmu ga. responsabiliser Aliya. responsabiliser bi nga julli ci fiqatu tawfiq wa najaah. ñuy déglu son boo xam ne bii. Alxuraan la ak yàlla. di ko déglu. dégg ci yëpp ci dégg ba ngoon jot. ñu wëlbatiku. xanaa ne fekk Seydina Muhammad ci sa classe zahab maam bi nga xam ne mooy milieu bi mu wax. te Cheikh Sidi Aboubacar dañuy ne jaraay yëpp. wax jooju ca kenn moom. fa tabaarakallah sunu xaalis nii soxna ko mu defal sa baay. noonu la Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabakh baayam daan defal sa maam Cheikh Sidi Aboubacar. parce que maam Masana woon du solo ndaw du solo naxa. moom Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabakh. wallaay ndeysaan. di ngeen taxaw jëm buntu ba. sa maam si Aboubacar ci ji ne ko mënoo war a yóbbu. ne ko ba dem taw. boo ba ñu ci buntu ba. la tax may toog di xaar. tarbiya bi ma waroon a am ci sa maam Cheikh Sidi Hadji Malick. Abdoul Aziz. ci yow Babacar Si laa koy amee. kon dama koy mottali. ci Cheikh Sidi Aboubacar. si la mbokk lay def. lépp seen maam moom. wala bu leen ci kenn. amiin incha allah amiin incha allah. Malick mooy dàtt bi. wallaay ndeysaan. des ñëpp ay wànqaas lañu. wallaay ndeysaan. moo wéeru ci dàtt bi nag. di lekk ci meññeent bi. naan doom bee dafa weex doom bee dafa nëb doom bee dafa xonq doom bee dafa yàqu. ba noppi bëgg dàtt ba gërëm te yaa ngay lekk ca meññeent ba. sama am ak géej la bu ay dex wër. dàtt bu ay bànqaas wër na. loolu dafa lay sutura ba nga wéeru ca dàtt ba. toog ca talas ga boo duggee am ndawal. d'accord la garab ga. te garab ga mooy sama Cheikh Sidi Hadji lépp lu seen siti maam yi am yàlla bu leen ci kenn ko. amiin incha allah. lii mu def. ba incha allah ajaay dara ba. dina jógee kër ga ñëw siyaare si sëñ Babacar Si. ñëw siyaare si El Hadj Mansour. ñëw siyaare si El Hadj Habib. ñëw ci boppam siyaare njabootu boppam. fekk si ak njabootam bi daal. soxna mu xayri Dabakh. lii mu def Mawlaay Ahmed Maktoum la ko defal waaye yow la koy jaare. kon yàlla na yàgg ci. amiin incha allah amiin incha allah. mu lay ndeysaan. jërëjëf barakallahu. waa ji rafet na de moom day. tabarkalla moom li mu wax ci bàjjan yaakaar naa mënatuñu wax lu ko ëpp. ñu ngi ciy waxtaan mag Mansour. barki démb rek. tabarakallahu ci taxawaayam ak yéegam ak bàyyi xelam ak yëpp fa tabarakallahu. ñu leen ko waxee léegi góor gi moo ñu ko dénkoon ci kër jëmb boobule waaw tax na booba ba léegi nag kóllëre googu mu ngi continuer ba léegi waaw ma ne fa tabarakallahu kon nag ndeysaan wax naa ko budul benn du ñaar li waykat bi di wax ni lu neex du doy waaye man d'accorduma ci baatu lu neex damay wax ne lu baax du doy. waaw ok lu baax rek a dul doy. waaw lu neex bu dul doy it léeg-léeg mën nga ko bañ a tal. waaw moo tax rek ku yóbbu di sant yàlla. dama am sama benn wëllëre médecin bu bokk ci daayira bi. mu di ma raconter benn scène bu gàtt te am solo. mu di ma ci hôpital bi muy liggéeyee. dafa am benn voiture bu taxaw mooy genre xawma lañ koy wax xawma mooy genre voiture yu ñuul yooyu waaw nee na taxaw avec vitre teintée yi nee na am ñaar ñoo xam ni foofu ci hôpital bi nee na wéeru ci oto bi di jëw te fekk na borom oto baa ngi ci biir oto bi vitre teintée bi tax gisuñu ko nga ñu naan gis nga de réew mi de xam nga ni yàqu nga xoolal bi oto xam nga ni kii borom di la mu ndekkee tey te ñun ñu ngi nii ba léegi amaguñu lu ñu ndekkee léegi daal di wax ba ca yàgg rek borom oto bi daal di bës bouton bi vitre bi wàcc leen da ngeen juum li ma nekkee bu ma yàlla ni woon ma ñëw wecceeg yéen ngeen di xam
mu ne ko ndax yéen a ngi sow naan kii de xam naa la mu ndékkee ma mun leen ma tax a ñëw ci hôpital bi mooy juróom benn weer a ngi nii yoo xam ne mënuma dem tuur ndox dañ may defal appareil pour ma tuur ndox mu ne ko xam nga ni loolu ñàkk ndékkee ko tane waaw nee na ñu ruus bu bëgg a dee moo tax bari na ko ñeewul boppam moo tax di tey rek te dellu ci yàlla rek te itam bàyyente xel rek te kenn ku ne di ñaan rek ni ko bàjjen waxee léegi góor gi moom wax na ko waxati ko xam naa ne bu dul woon ñoom kon sax àdduna bi tukki na bu yàgg waaw ndax bis bu ne ñu gis ko nag waaw bis bu ne ñu gis ko yàlla xam na ko maa ngi koy nettali Cheikh Tijani bii bi ma jógee voyage bële laa ko gis ñu dem ba wan ma guerru Libye bi ñu transféré ko fii ci Sénégal waaw maa ngi gis ni bomb yi dale ci mbeddu Dakar yi ba tëli yéeg yépp yàqu billahi wal kitaab waaw pour wax la il faut faire attention bu ko defee rek ne nit ñi di bàyyee xel rek te tey ñaan rek ñaan yi nag jarul bari waaw moom fatiha falaqi naasi ko ci ma ne boole seli ila fi Quraysh wala ayatul kursi nga def ko li tax itam ma wax leen ko ci ayatul kursi ci deer boobu noonu ñu wan ma ko waaw maa ngi taseeg Cissé jinge bii sunu wos waaw mu naa ma wax foo nekkoon ma ni ko waaye yéen it fu nga nekkoon mu naa ma maag Sëñ Mansour daal li ñu yàlla defale sutura mooy ayatul kursi bi ñu doon jàng billahi wal kitaabi Cissé di ma ko wax ma ne ko ci ban formule ngeen ko doon jàng mu ni ma ci formule sàngam lañ ko jàng ma ne ko man nag ci beneen formule laa ko doon jànge mu ni ma loolu di moom la ñu yàlla suturaale ma xam ni ishaara la ci pour ñuy jàng ayatul kursi waaw tax na kon nag am na yoo xam ne ëpp naa xeeb nañuy bàyyi xel rek tey waxante lu baax rek waaw du tere kenn ku ne nag wax sa xalaat aayu nga wax ko wax bu yiw rek waaw kenn ku ci nekk la mu war a def rek bu jotee mu def ko boo defee di échangeante rek di échangeante Xalifa Mbay bi maa ngi koy tooñ waaw wallaay ndeysaan maa ngi koy tooñ dama gis soxna Sufi léegi ma am benn gan ca Maroc ñuy waxtaane Cheikh El Hadj Malick ma di ko wax sunu famille ak Maodo mi nga xam ni moo nekk patriarche bi ak façon bi mu liggéey ba di ko wax ci xilaasu dahab di ko ci wax ñuy waxtaan ba may ñëw ci ni Maodo indee maamu yonent bi waaw Muhammad ibnu Abdillahi waaw shaybata Haashimin wa Abdi Manaf ma qusayhimi ba yooya jeex waaye delluwaat ca yaaja Aminatun bintu Wahabin ibnu Abdi Manafin ibnu Zuhrat ummul Mustafa al-Alami ma di ko expliqué nag ni ko gis nga shi'ar mu ngi commencé ni Aminatun bintu Wahabin ibnu Abdi Manafin ibnu Zuhrat waaye booy firi doo commencé ci Aminatun daa ngay commencé ci ummul Mustafa al-Alami waaw ne ummul Mustafa al-Alami ñu ne nga ne Aminatun waaw di ko wax noonu nag ndeysaan nekk laa tëdd rek gis soxna Sufi waaw mu ngi toog yor kurusam nii daal di banque benn tànk bi toogal bi ci des di ree ndeysaan ma Moustapha waaw baadu dëgg ma mere ma ne ko déedéet maa ngi lay waxtaane maag Mansour Sarr ak Xalifa Mbay mu ne ma kon nag baax na ndeysaan ñuy ree noonu mu jékki-jékki mel ni dama am gan man ñu gis ñuy dogal plat yi nii mun ma plat boobu lan moo ci nekk noonu ma ne ko bii de ay salade moo ci nekk mu ne ma man ak salade sax moo ma gënal ma xam ni ishaara la pour wax la tabarkal la bu la yàlla dimbalee ña nga am lu baax rek ñu am fuñ ko jaarale waaw junjoo la ko rek tabarkal la ëpp naa xeeb daana kon nag nañuy ñaan rek te bàyyante xel rek te itam rek kenn ku ne loo mën a wax mu rafet rek nga wax mu rafet bu ko defee rek réew moo xam ni lu fa am doo nelaw doo añ doo reer nga ñaan jàmm am ndax ñaan jàmm am taxul a ragal waaw ñaan jàmm am taxul a ragal tax na rek lu ne ci jàmm la ko nit di mën a jaare ñu waxtaane ko rek du tere nag kenn ku ne la nga gis nga wax ko loolu moom yàlla moo ko maye ci fépp ci yeneen bi sax daf ko maye woon ci ñaari côté amruhum shura baynahum ak wa shawirhum fil amr waaw daana tobatkal la rek yooyu yëpp ñu di ko seet rek góor ak
jigéen ak mag ak xale bu ñu xeeb kenn waaw bu ko defee rek buñ ko doxalee noonu ñëpp jàpp ci yàlla mën na ci def sutura incha allah bu ko defee ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu wax ni kon bokk ci ñi fi daje bàjjen soxna mu ngi fi teewa ak délégation bi mu àndal yëpp ay njaboot ci boppam ay njaboot ci way juram fa tabarakallahu Serigne Mansour Sarr mu ngi fi teew ma yokk ci milliardaire ndax léeg-léeg dañ koy fàtte ma tooñ ko muy ma xam na yàlla dina ko mas a def ci bis de Serigne Fadal Mbacke sama mbokkum bopp léeg-léeg def ma tooñ rek ndeysaan soxna Ndey Mariam Kan sama mbokk bopp moom itam maa ngi koo tooñ barki démb ndeysaan sama doomu bopp jóge ci sama mbokkum bopp ma Serigne Modou Kara sunu doom ñëw ànd ak sunu nijaay ak seen mbokk yu baax yi ñu naan àndal yëpp fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu te di leen yóbbante nuyoo cant ca Serigne Modou Kara ñu ngi nuyu itam Mouhamad Arabi Niass tabarkalla wallaay ndeysaan min karami walla min haaji wallaay barakallahu mokk billaay ndeysaan wallaay ndeysaan loolu wax ji ma wax am na ñoo xam ne lii di lépp pour ñoom wallaay ndeysaan waaye ci sa wax ji laa ko tuddee yaa ne wax lu rafet ci ku la defal lu rafet barkeetu wallaay ndeysaan sama bàyyi ne yéen ñi déggul arab ci gis Cheikhul Hadji Malick lenn la boo ko ganajee dana la teral ba boo santee siisee de sama jaam yoon sii dana la fàtteloo am xarit ko sa dëkk sa mbokk yi wallaay ndeysaan wéyal bii te dana la koy xëy na miin xëy yoon woo gën a jub wallaay ndeysaan maam nag benn la maa la day yi da buy la dëkk loo xisu xat naa ma fii loo doo aw si loolu yi wallaay ndeysaan mais boo buggee ni nelaw kàrt ñi wax loo doo si loolu doo mën a nelaw écho yi salaatul fatiha yu fajar yi wallaay te booba loolu amu wallaay ndeysaan wallaay loolu nag kàrt yooyu nag ci laa taxawee merci beaucoup billaay xam na wallaay ñes mas nañoo def benn conférence ci 1984 billaay ndeysaan sa bàyyi nag moom dama ko bëgg wallaay ba dem ma ci mel sax tayuma ko billaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay dama génn ko mu ne ma sa bàyyi Khalifa Niass dafay toppandoo suñu turaloo ba ni nag wi naññee na waaye li nag wi naññu ma rek ko fi xam wallaay ndeysaan billaay ndeysaan sa bàyyi suma bàyyi Khalifa Niass ne Serigne Cheikh mii mës naa ñëw booba xaleel la man ak nettali na ko ci gàmm muy raam ko ne mu jël noppam li fekk ko ci sa tànk ba àgg soo bàyyi na moom as nañu di kenn ku ne la nekkoon ci yow jël na ko yow ndeysaan bàyyi ñetteel ko fa ay jàkkalee nee na sëñ Cheikh ci sët yi buñ ne doomu sëñ Hadji Malick mu ne sëñ Babacar si sëriñ Cheikh ñu ne ca sët yi la mu ne ma ne ba ñuy séddalee wax nga ko léegi wallaay ndeysaan wallaay dëgg barakallahu kon nag sunu wayjuru bopp bi Mouhamad Arabi Niass tabarkal la ñëw teew fi yóbbaale famille waa kër Baye Khalifa yëpp tabarkalla mu mel ni itam sunu jigéen bi itam soxna Paulel Fall journaliste ànd ak yaayam incha allah ak Adja Dieynaba Sow ñoom itam ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp tabarkalla ñu ngi nuyu itam soxna Maymuna Ba ak délégation bi mu àndal ñu ngi nuyu itam sunu colonel sunu goro
Malick Cissé bile toog tabarkalla ñu ngi gërëm itam sunu mbokku bopp Serigne Ndiaye Gonzalez di gërëm itam sunu mbokk Mohamed Silla bi jóge Mali di gërëm itam sunu mbokku bopp bi Racine Mbaye gërëm itam sunu mbokku bopp bi Serigne Babacar Diop gërëm itam ci wàllu famille ba tey tonton Moustapha Dem ñu ngi gërëm itam inspecteur Ousmane Diaw bu Grande Poste ñu ngi gërëm itam Amadou Gallo Ndiaye député à l'Assemblée nationale ñu ngi gërëm itam sama mbokkum bopp mi Mamadou Lamine Diallo bii ma tudd sànq nga xam ni moo fi taxawal mouvement tekki ak délégation bi mu àndal ñu ngi itam gërëm sunu mbokkum bopp Mamadou Gaye bi nga xam ni mooy meeru Ñandaan ànd ak sunu mbokk yi tabarkalla ñu ngi gërëm itam sunu mbokk Serigne Cheikhouna Mbacké bu Serigne Mourtada ñu ngi gërëm itam Serigne Cheikh Mbacké bi nga xam ni mooy doomu Serigne Cheikh diine Daaru Salaam ñu ngi gërëm itam Serigne Mourtada Mbacké bu Mbacké Xewar ñu ngi gërëm itam Serigne Ahmadou Mbacké nga xam ni mooy doomu Serigne Mourtada Mbacké ñu ngi gërëm itam Serigne Modou Awa Balla Ndiaye bi nga xam ni mooy doomu Serigne Abdou Khoudous Ndiaye tabarakallahu ñu ngi gërëm itam ci wàllu presse waa TFM ci seen taxawaay yépp fa tabarakallahu di jàppale mbokk yi ci lépp lu rafetal université bi di gërëm itam 2STV ñoom itam la même chose di gërëm itam waa RTS ci ñoom itam même liggéey bi ñu koy def ak ñoom di gërëm itam waa Canal Info ak itam di gërëm itam waa African Television News ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci sa contribution ci wàllu liggéey bi ñu ngi lay gërëm te di la sant bu dee ci wàllu presse écrite bi itam waa Observateur fa tabarakallahu ak waa Le Populaire ak Le Pays journaux yooyu yëpp seen contribution ci wàllu liggéey bi ñu ngi leen ci gërëm fa tabarakallahu ci wàllu rajo yi itam Express Anour FM ak Afia FM ak Océan FM ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ku ci ne à sa manière contribuer na pour diffuser waxtaan yi jaar fii ci université bi tabarkal la ñu di leen sant te itam di sant itam ñi nga xam ni ñoo fi jaar ci semaine bi def fi ay waxtaan ci semaine bi ñu génne ni bokk na ci itam sunu mbokk abbé Théodore Mendy représenté fii église catholique bi def fi waxtaan yi mu fi def bi ci des itam maître Boukounta Diallo moom itam tabarkal la def na fi waxtaan bu am solo sunu mbokk bopp bi itam la professeur Mounirou Sy te sunu mbokk bopp moom it def na fi waxtaan bu rafet a rafet sunu mbokk bopp itam professeur Ramatoulaye Diagne nga xam ni moo nekk sëru sunu mbokk Souleymane Bachir Diagne moom itam ñu ngi ko sant ak itam professeur Marie Gaye ñoom ñëpp ku ci ne ci façon bi nga contribuer ñu ngi la ciy sant di ñaan yàlla mu gën a yokk sa xam-xam te gën ko leeral incha allah wa tabarakallahu ñu ngi gërëm itam soxna madame Geneviève ak délégation bi mu àndal fa tabarakallahu et ñu ngi gërëm itam sama mbokk bopp bi
dafa attaché wu ci man ba danga koy yërëm mooy sama cousin di Serigne Mansour Lo tabarakallahu dafa mel ci man façon bu nga xam ne danga koy yërëm sax waaw bis bu nañu waxtaane ko mag Mansour waaw ok ñu wax ni itam ñi nga xam ni yëpp ñu ngi suivre rencontre yi te nekk ci dëkk yu sore yi di ko jaareele ci internet moo xam ñu nekk États-Unis la wala ñu nekk Europe wala ñu nekk itam tabarkalla ci aksu Afrique bi waaye itam ñu nekk ci yeneeni réew fa tabarakallahu am na ñu nekk Pakistan am na ñu nekk Turquie am na ñu nekk feneen ak feneen ñoom ñëpp ñu ngi yëgle ni ñu ngi suivre waxtaan yi même am na ñu nekk ba Chine fa tabarakallahu jamono yee ñu ngi yëgle seen bokk ak ñun jataay yi ñu di leen sant ak ñi nga xam ni ci niveau ak su daayira bi ñun ñoo ko simplifié waaw bu jëkkoon dañ daan def daje yi ñëpp daje fii ñu xam ni itam am na ci loo xam ni coono la bu ñu bëggee jamono bu ne ñëpp jóg dafay metti ñu mujjoon ñaan nag ñu bari ñu organiser ci seen localité yi ñoom ñëpp ñu nga yor seen écran géant di suivre waxtaan wi kon nag ñoom ñëpp fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu ci axe yëpp ak ci localité yëpp di leen sant fa tabarakallahu di ñaan yàlla rek yàlla boole ñu yiw bi yàlla boole ñu leer gi yàlla boole ñu sutura bi ci barke yonent bi tabarakallahu kon nag moom tabarkalla xam naa lu ñu ci war a dolliwaat xam naa du war a bareeti na ñi nga xam ne rek ñoo yore comité scientifique bi di organiser li aju ci université bi yëpp ak itam ñu yore wàllu organisation ñu yore wàllu sécurité ñu yore wàllu technique ñu yore wàllu santé ak sunu collège yu maire yeeg père yi ñoom ñëpp ak ba ci sunu cadet yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal yàlla kenn ku ci ne di ko jaarale ci sëriñ mu jotali leen ko fa tabarakallahu bu ko defee soxna ak ñi mu àndal yëpp fa tabarakallahu ak itam sunu gan yi jóge France fa tabarakallahu mu di Rachel ak ñi mu àndal ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant kenn ku ci nekk ci teewaayam ku ñu tudd ak ku ñu tuddul yëpp wax dëgg yàlla sa teewaay rëy na ci ñun képp kuy mbokk képp kuy dëkkaale képp kuy wëllëre képp kuy xarit képp kuy am ni jàmm ñëpp ñu ngi leen di sant di leen baalu àq ci coono yi moom barab bi moo xat bu ñu sañoon na fële doon yaatoo ñu defal leen lu mel nii te mu yaatoo noonu waaye itam dana ma sa ñëwi ji incha allah sunu gan yu baax yi niñ ko waxe di ay marocain di ànd ak ñun ñi daan ñëw ca yu jëkk ya ak ñi mujj ñëw ñëpp tabarkalla surtout Hassan bii ñu leen wax sànq fa tabarakallahu ñu ngi leen di sant ñoom itam ci lépp di sant it mbokk yi jógee Gambie mbokk yi jógee Mauritanie ak ñëpp ñu ngi leen di sant fa tabarakallahu comme mu ngee guddi nag te lu baax du doy xanaa kenn ku ci nekk rek nga jàng fatiha bu sell jàng itam juróom-ñetti li ila fi Quraysh dafa jóge ci waa comité scientifique bi nuhayyi bismil jamii xuduur Sayyid Cherif Mohamed Haydar ibni Mawlaay Xasan min al Maghrib tabarakallahu mooy li ñu doon wax léegi rek xam naa dañ ko wax ci arab pour ñoom ñu gën ko mën a dégg ndax ñu ci bari dégg ñu wolof boo defee rek ñu def ñaan bi bokk ñu bàyyante xel xam naa ba samedi bii di ñëw ñu topp ko noonu rek cours par cours
cours yi ci biir semaine bi itam booy seetlu sax moo ëpp doole cours yi may def parce que ñoom seen cours moo ëpp xam-xam te moo ëpp itam li muy dégager ñun dañuy jabutu rek xanaa pour wéttali leen waaye yàlla baax na incha allah kon ku nee na jàng fatiha jàng juróom-ñetti lii la fi Quraysh jàng ayatul kursi jàng salatu ala nabi bu waay man nag mu jàng ko ñu def ko hadiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp dugal ci yéene yi ku teew ak ku teewul yëpp ñu jàngal ñëpp incha allah